بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk jullit yi ñuy déglu ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ak ñoñam saxaaba yi àndoon ak moom. ginnaaw loolu ñu dellu si ngir continuer jotaay yi nga xamante ne commencé woon nañ ko ci weeru koor wi muy keppaaru koor di leeral téere boobu nga xamante ne ni suñu cheikh suñu waajur cheikh al-allaama Salih ibn Fawzan moo ko defoon muy ay jataayu koor di ay waxtaan yu aju ci weeru koor nga xamante ne jullit bi moo ci nekk ak lu koy yokku ci weer wu sell wi ak luy yokku ay jëfam. kon waxtaanu tey wi cheikh bi du ko tënk ci jullit bi ni ay fanam gàtte waaye ni ko yàlla subhanahu wa taala defale ay jamono comme buñ ko dee wax ci yëfi ci àdduna jamono yoo xamante yàlla subhanahu wa taala da ko ci defal ay promotion xamante ne ni lu néew lay def yàlla fay ko ci lu bari. moo tax dundu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu gàtt la waaye seeni yiw ak seenu pay lu bari la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis wér ni amaaru ummati ma bayna 60 wa 70 wa aqalluhum ma yujawizu dalik. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sama dund ak xeet wi day du weesu diggante juróom benn fukki at ak juróom ñaar fukki at, c'est-à-dire li ëpp ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen dund foofu lay yam mooy entre 70 ans entre 60 ans ba 70 ans. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lu néew ñoom ñooy weesu loolu. kon jullit bi soo xamee ne saw fan lu gàtt la ci àdduna lu gàtt la, këru jaarukaay la, këru tukki la, dañ fay tukki si liggéey si fi yu liggéey boobu nag ñu war a liggéey mooy nekk suñu yóbbal ëllëg. du dund lu dul lu tolloog juróom benn fukki at wala juróom ñaar fukki at dina xam ne àdduna bi lu gàtt la ci moom. ku ci nekk boo xoolee li nga passé ci sa dund nga xool li la dese di nga xam ne li des ci sa kanam ëpp naa sàggane, li des ci sa dund ci sa kanam ëpp naa sàggane. te loolu jullit bi bu ko xoolee rek dina xar tànk tubayam jaamu yàlla subhanahu wa taala xam ne àdduna bi kat këru jaarukaay la, këru romb kese la, waaye këru saxuwaay ga fa nit ñi jëm ñaari kër la, muy àjjana wala safara. jullit bi loolu bu ko tegee ci kanamam rek du sànk waxtoom ci àdduna, dina xam ne waxtu gàtt la dundam ci àdduna. ñaata nit nga xamoon fekk wuñ weeru koor gi, say yaay, say papa, say doom wala say rak wala say mag nga xamoon leen nga àndoon di dund ak ñoom fekk wuñu weeru koor gi nga xamante yàlla xeewal na la yow nga fekk. kon boo xalaatee ne yow sa dund ci àdduna lu gàtt la, diggante juróom benn fukki at wala juróom ñaari fukki at, yonente bi ne ñu néew ñuy passé loolu dem ba juróom ñeent fukki at wala téeméeri at. kon nga xam ne doomu aadama dundam lu néew la ci àdduna bi. su xamee loolu rek war naa waajal boppam xam ne àdduna bi kat dafa nekk ci tukki te dafa war a waajal lu mu yóbbaale ëllëg ndax mu mën a mucc. cheikh bi wax ne allahu jalla wa ala awwadahum bi mudaacafati al ujur wa bi mawasimi al xayr allati tatawala wa tatakarraru alayhim 5 salawat fi al yawmi wal layla salatu al jumu'a fi kulli usbu' صيام شهر رمضان كل سنة وقيام الليل بالنسبة لكل مسلم مفتوح طول السنة يقوم من الليل ما تيسر له
mu ne yàlla subhanahu wa taala ànd ak ne dafa def xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni at toll noonu gàtt nga xam ne nit ñu njëkk ñi seeni at da daan gudd waaye yonent saa sallam xeetam yi comme ni mu ko waxee diggante juróom benn fukki at juróom ñaar fukki at waaye loolu muy gàtt yàlla da leen ko remplacer indi leen loo xamante ne nii moom mooy rëyal seeni jëf moom mooy rëyal seeni yool buñ jëfee tuuti yàlla subhanahu wa taala fay leen lu rëy rëy lu bëree bëri yàlla defal leen ay jamono yiw ay jamono yoo xamante ne nii yiw la soo sa jëfee yàlla subhanahu wa taala fay la lu bëree bëri te jamono yooyu day dem di dellu si day répété wu di dem ak ñëw yàlla subhanahu wa taala defal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci mel ni julli juróom jullit bi bu fonkee waxtu juróomam muy julli juróom yool bu rëy moo ci nekk chaque jour jullit bi da koy def di ko defaat da koy répété wu xool loolu yàlla subhanahu wa taala defal xeet wi moo xam ci guddi la moo xam ci bëccëg la julli juróom da koy julli la ca yàlla subhanahu wa taala def ca yool mu nekk lu rëy a rëy naka noonu li nga xamante moom mooy julli jumaa yàlla subhanahu wa taala di ko def ko benn yoon ci bés yi nga xamante ne moom la ñuy dund muy bisu àjjuma nga xam ne la ca nekk ci ngëneel ak yiw kenn xamul nu mu toll ku dul yàlla subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala def ko ci ay bis bu nekk ñu julli li nga xamante ne moom mooy àjjuma naka loolu yàlla subhanahu wa taala tànn weeru koor fukki weer yeeg ñaari mu tànn ca weeru koor def ko muy weeru ngëneel di weer woo xamante ne weeru tuyaaba la su la ko yàlla subhanahu wa taala nangulee yàlla subhanahu wa taala fay la ca ay yiw yu bëree bëri yu rëy bokk na ci yàlla subhanahu wa taala dina la texeel ci safara bokk na ci yàlla subhanahu wa taala dugal la ci yërmandeem ak la ca nekk ci ay yiw yu bëree bëri bokk na ci jëf yi nga xamante ne nii yàlla subhanahu wa taala daf koo defal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te di leen ci fay pay gu rëy mooy qiyaamul layl mooy koo xamante ne nii day taxaw guddi gi di ko julli képp ku yàlla subhanahu wa taala baaxe loolu xam ne yàlla baaxe na lu rëy muy nit ñi bàyyi ba nit ñi di nelaw yow nga jóg jàkkaarloog sa borom di julli même bu dee ñaar rakkaa la même bu dee ñeenti rakkaa la julli ko kon xiyaamu layli lu am solo la te xiyaamu layli li tax yàlla subhanahu wa taala daf ko defal jullit bi ci at mi yëpp heure bu la neexee nga def ko amul waxtu bi lañ la ko defal waxtu bi bu ko def waaye dañ koo boyal at mi yëpp heure bu la neexee nga tëdd ba guddi jóg di julli sa borom فالمجال مفتوح والحمد لله والخير مبذول ولكن الشأن في شأننا مع أنفسنا النفوس تحتاج إلى جهاد أول مراتب الجهاد جهاد النفس فمن لم يجاهد نفسه فلن يستطيع الجهاد في غيره mu ne yàlla subhanahu wa taala mbir mi daf koo ubbil jullit ñi mën ngaa def yiw mën ngaa jaamu yàlla mën ngaa sàkku yiw ci fu mu la neexe mën ngaa saraxe mën ngaa julli aw yiw mën nga koo amee ci fu nekk yàlla subhanahu wa taala mën na laa bindal ay yiw fulandil la ko waaye mbir mi fan la nekk mbir mi dafa aju ci bakkanu doomu aadama mbir mi dafa aju ci bakkan parce que bakkan dafa laaj jihaad boo jaayantewul ak sa bakkan jihaad daal koy tënk ci li neex yàlla subhanahu wa taala xamal ne fa mu la jëmee mooy alkande te jihaad ay martaba la martaba ba ci jiitu mooy jullit bi mu jihaad ak bakkanam tënk ko yar ko teg ko ci siraatul mustaqim lii di jihaad nafs mooy jihaad bi ëpp solo te képp koo xamante ne ni jihaatul ak bakkanam mënul def beneen jihaad parce que faaw nga jihaad ak sa bakkan ba moom ko ba not sa bakkan soo ko mën a def beneen jihaad kon jihaad bi ëpp solo mooy jullit bi mu jihaad ak bakkanam daal koy tënk teg ko ci li nga xamante ne moom moo neex yàlla subhanahu wa taala mu ne fa ala al muslim an yastashira wa an yacrifa xayaatahu fi hadihi dunya wa annaha qasira wa anna aljadda amaamahu طويلة وأن أمامه عقبات ولكن يعتصم بالله ويستعين بالله ويعود نفسه النفس تحتاج إلى جهاد جاهدها في الأول ثم تعتاد تاعة وتتلذذ فيسهل عليه
qiyaaduha. kon mbokk jullit yi li nga xamante ne ni moom moo ñu war ci jullit ñëpp muy ñu am ak yëg xam ne dund bi ñuy dund ci àdduna dund bu gàtt la, dund bu gàtt la. ñu xam ne lu gudd moom moo nekk ci suñu kanam muy àllaaxira di yawmal qiyaam di régler di bàmmeel, yoon bi ni nga xamante ne moom moo ñuy xaar ginnaaw bu ñu génne àdduna yoon wu gudd la boo xamante ne nii am nay mën na am ay gàllankoor yu ne ci sa kanam. boo toppal yàlla subhanahu wa taala am nay gàllankoor yoo xamante ne moom moo lay xaar ak ay jafe-jafe yoo xamante ne nii mën na la traversé ci yoon boobu noonu. waaye jullit bi day dellu si yàlla subhanahu wa taala tënku ci ndénkaane yàlla subhanahu wa taala daal di sori ay tereem, waaye mu sàkkoo ndimbal yàlla subhanahu wa taala, waaye mu tàggat bakkanam, ndaxte bakkan kat dafa soxla ñu jihaad. bakkan dafa soxla nga not ko, bakkan dafa soxla nga jaayante ak moom def jihaad ba not ko. na nga jihaad ak sa bakkan, na nga jihaad sa bakkan dina la sant yu xaraam, dina la sant yu neexul yàlla subhanahu wa taala, waaye na nga jihaad jaayante ak moom. ndax bakkan soo ko tàmmale topp yàlla subhanahu wa taala day dema ba topp yàlla da koy neex, day dem ba buy topp yàlla loolu da cay am bànneex. da ngay dem ba bànneex, ngay julli di yëg bànneex, di woor di yëg bànneex, di jàng alxuraan di yëg bànneex, te bu boobaa day yomb nga daal di wommat sa bakkan jëmale ko fi nga xamante ni moom la yàlla bëgg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom la yàlla subhanahu wa taala di wax ci suratu ash-shams ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. yàlla subhanahu wa taala di wax ci suratu shams ne yàlla subhanahu wa taala di waat ci bakkan bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko bind. yàlla subhanahu wa taala moom moo bind bakkan, daal koy bind ba nga xamante ne moo gën a yamu, gën a jub. mu bind doomu aadama bind ba gën a jub, bind ba nga xamante ne moom moo gën a mat. yàlla subhanahu wa taala bi mu ko bindee, yàlla subhanahu wa taala daf laa jox xel, da lay jox la li nga xamante mooy nga loo mën a ràññee, mën a xam loo xamante ne ni ak mbontale ak kàccoor, waaye mën a xam loo xamante ne ni ak ragal yàlla la, ak loo xamante ne ni lu baax la. naam te Abdullah ibnu Abbas bi mu firi aaya bi nii li mu wax, mu ne yàlla subhanahu wa taala day wax ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. mu ne yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee nit daf ko leeralal lii lu baax la, lii lu bon la. nit ki xam ne lii mu lan mooy lu baax lan mooy lu bon. kon yàlla subhanahu wa taala daal ci teg ci aaya boobu ne qad aflaha man zakkaha. waaye ki texe dëgg mooy ki yar bakkanam, ki texe dëgg mooy ki not bakkanam, yar ko, daal koy teg ci siraatul mustaqim. waaye wa qad xaaba man dassaaha. képp koo xamante ne nii day sobeel nga sa bakkan, daal koy tilimal, tabbal ko ci ay may yàlla ak ay bakkaar, ak ci loo xam ne neexul yàlla subhanahu wa taala, nee na kooku day aji perte la, kooku day ku perte la, kooku ku perte la. kon képp koo xamante ne ni laabal nga sa bakkan, daal koy yar, daal koy sellal ci ay jikko yoo xamante ne ni yu bon la, ak ay ñaawteef ak ay moy yàlla, kooku day mooy ki texe. waaye képp koo xamante ne ni tilimal na bakkanam, daal koy suufeel, daal koy soril li nga xamante ne moom mooy njubug yàlla subhanahu wa taala, daal koy tàbbal ci ay moy yàlla ak sori li nga xamante ne moom mooy topp yàlla subhanahu wa taala, kooku day ku perte la ci àdduna, waaye ëllëg yawmal qiyaam ci ñi perte tamit lay bokk. faman taraka li nafsihi alcanaana qaadathu ila almahaalik, wa man axada bi zimaamiha wa qaharaha ala taacati llah qaadaha ila aljinaan wa ila mardaati llahi subhanahu wa taala. képp koo xam ne dafa boyal bakkanam, bàyyi bakkanam ci li ko neex, sa bakkan daf lay wommat tàbbal ci li nga xamante moom mooy ay alkande, ci ay musiba la lay tàbbal. waaye képp koo xamante ne ni dafa laab bakkanam, dal koy not, téye bakkanam, dal koy not, dal koy jaarale ci li nga xam ne moom mooy topp yàlla subhanahu wa taala, sa bakkan daf lay wommat
jaarale ci li nga xamante ne moom mooy yoon dugal aljanna ak ci ngërëmul yàlla subhanahu wa taala. wa nufus kama dakara allahu jalla wa ala nafsun amaratun bi suu wa nafsun taxtaaju ila jihad wa ila murawada wa nafsun mutmainna. bakkan ñetti façon bakkan moo am comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee ci alquran. bakkan boo xamante ne nii chaque jour li muy digal ki nga xamante ne moom mooy nit ki moom mooy ak mbon, naan la demal def lu bon, demal wax lu bon, demal jëw, demal rambaaj, demal mooy yàlla subhanahu wa taala. boobu bakkan am na nit ñoo xam ne bakkan boobu lay ñore, muy bakkan al ammaara bi suu. chaque jour ak mbon la lay digal. waaye am na bakkan boo xamante ne ni lawaama la. bakkan boo xamante ne ni léeg-léeg mu jàdd, léeg-léeg mu tàbbil la ci ay njuumte, waaye après day réccu. bakkan boobu dafa laaj nga jihaad, dafa laaj nga jaayante ak moom, jihaad teg ko ci li nga xam ne moom neex yàlla. waaye am na bakkan boo xamante ne ni mooy bakkanu jullit boo xamante ne ni mooy jullit bi mat sëkk, muy an nafs al mutmainna, muy bakkan bu dal bu sell. te moom la yàlla subhanahu wa taala di wax ci suratul fajr: yaa ayyatuha nafsu al mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. bakkan boobu moom la yàlla subhanahu wa taala di woo ëllëg nan ko yow bakkan bu sell bu teey bu dal boobu, yow day dellusil ci sa borom, radiya mardiya, dellusil ci sa borom. yow bakkan boo xamante ne ni am nga sa ngërëmul borom, waaye gërëm nañu la, waaye ku ñu gërëm nga te ku gërëmaate nga. mu ne ko fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. yàlla subhanahu wa taala day woo bakkan boobu mu dugg aljanna. noonu la ko yàlla subhanahu wa taala di teertoo. kon bakkan ñetti façon bakkan yooyu moo am. nafsun amaaratun bi suu, bakkan boo xamante ne ni ci lu bon lay digal nit ki. nafsun lawaama, bakkan boo xamante ne ni léeg-léeg mu jàdd yoon, tàbbi ci loo xamante ne nii lu baaxul la, waaye day dellu si di yedd boppam ci loolu nga xamante ne jàdd. waaye bakkan bi ci gën mooy nafsul mutmainna, te mooy bakkan bu teey bu sell bu dal. te boobu yàlla ci yàlla subhanahu wa taala boole may ñu bakkan boobu. tataraqa shay'an fa shay'an hatta tasila ila mutmainna. kon képp koo xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala dénk na la yeneen bakkan yi, da ngay tàggat sa bakkan noonu ngay def di yéeg ba àgg ci bakkan bi nga xam ne mooy bakkan bu dal bi te moom la yàlla subhanahu wa taala gërëm. te loolu mooy nga not ko, daal koy jaarale fi nga xamante ne moom moo neex yàlla subhanahu wa taala. tàmmal ko ay tàmmal ko daal koy teg ci topp yàlla subhanahu wa taala ak sori li nga xamante moom la yàlla subhanahu wa taala tere ci ay mooy yàlla. waaye dafa laaj muñ, dafa laaj tamit ak tàmm ak sax ci loolu. faaw nga tàggat sa bakkan ci loolu. ginnaaw boo ko tàggatee ci loolu, après dina yomb nga topp yàlla subhanahu wa taala, après dina ko miin te dina ko bëgg. kon mbokku jullit yi, fi hada ash-shahr walhamdulillah maydaanun min alxayrat wa min albarakat, wa bima anna al insan yaxsulu ala tagallubi ala nafsihi wa tatmain ila taati illahi wa mardatihi bisababi annahu awadaha fi hada ash-shahr. kon weer wi muy weeru koor, weer la woo xamante ne nii war nañ cee mën a tàggat suñu bakkan. weer la woo xamante ne nii place la, terrain la boo xamante ne nii li ci yàlla subhanahu wa taala ci ay yiw ak barke, jullit bi mën na ci tàggat boppam ba li nga xamante ne tàmmoon na ko ci ay mbonte ak ay moy yàlla mu mën koo bàyyi. mu tàggat bakkanam ba bu weeru koor jeexee mu continue ci ak njub ak topp yàlla subhanahu wa taala. loolu day ci weeru koor yi mën naa fexe ba not bakkanam ngir mu daal di topp yàlla subhanahu wa taala, am ngërëmul yàlla, daal koy tàmmal bakkanam li nga xamante ne nii moom mooy jaamu yàlla ak lu teey ak lu baax ak lu sell. ci weeru tedd wi jullit bi ci la mën a tàggate bakkanam ci loolu. kon fa hada ash-shahru fihi barakat wa fihi khayrat wa fihi darajat wa fihi a'malun jalila, walakin ash-sha'na fi al-insan alladhi yamurru alayhi hada ash-shahr wa huwa ghafilun أو يمر عليه وهو في لهو ولعب خصوصا في هذا الزمان الذي كثرت فيه الفتن وجاءت وسائل الإعلام بالشرور. cheikh bi mu ne kon mbokk jullit ñi,
weer wi ñu xam ne weeru barke la fes del, waaye weeru yiw la, waaye weer la woo xamante ne nii ay daraja moo ci am, weer la woo xamante ne nii ay jëf yu màgg moo ci am. waaye mbir mi nekkul foofu, mbir mi fan la nekk? mbir mi mooy ana kan mooy jëfee ana kan mooy jëf lu baax ba am yiw yooyu nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala def ci weer wi. waaye nit ki nga xamante ne ni weer wi dina ko romb mu ànd ak sàggante, weer wi romb ko mu nekk ci caaxaan ak fo, rawatina ci jamono ji ñu nekk muy jamono joo xamante ne fitna bëri na, tasaaroo na. jumtukaay yi nga xamante ne moom mooy jumtukaay yi xarale yu bees yi ci ay télé ak ay ordinateur ak ay film dinañ ko yàqal li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla, mu nekk ci sàggante ba yiw yu bëri yooyu ak barke yu bëri yooyu noonu ak daraja yu foor yooyu ci yàlla subhanahu wa taala raw ko. parce que umpalewu leen ne jamono ji mucc lu jafe la ci internet, mucc lu jafe la ci télé. julit bi weer wi nga xam ne weeru alxuraan la, ci la yàlla wàcc alxuraan, julit bi am na ñoo xamante ne nañ sàggan, weer wi dina leen raw, kaamil sax duñ ko ubbi, duñ la jàngal benn araf ci alxuraan, waaye lan la ñuy xënte? ñi ngi xënte di rawante, di seetaan film yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci weer wii ni ak ay théâtre wala ay séries yoo xam ne ñu ngi koy teg ci, te loolu day màbbu sa jëf, da lay sorel yàlla subhanahu wa taala, da lay xañ yiw yi nga xamante ne nii ak barke yi nga xamante ne nii ak daraja yi nga xam ne yàlla dëxëñ na ko ci weer wi. kon jullit bi am xel dëgg weer wi waru koo mën a raw. weer wi ci la war a mën a tàggat boppam, nekk nit ku baax ba bu weeru keru jeexee mu tegu ci siraatul mustaqim, topp yàlla subhanahu wa taala, sax ci ba keroog muy dee. ndaxte leeru la, ndax weer wi bu la rawee déwén dina la fi fekkaat wala ay koor nañ la fi fekkaat. kon jullit bi am xel moom dafa war a def kéemtalaay kàttanam ba yiw yooyu noonu bañ koo raw. cheikh bi mu ne maa qalla in fataxat ala annaas abwaab lam takun mawjuda fi l awal fitanun azima kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam fitanun ka qitaci llayli almudlim yusbixu rajul fiha muminan wa yumsi kafir wa yumsi muminan wa yusbixu kafiran yabiicu diinahu bi aradin min adunia. cheikh bi mu ne yàlla mu ne jamono ji bunti fitna yoo xamante ne dafa ubbeeku, yoo xam ne amul woon jamono yi passé, moom la yàlla subhanahu wa taala nattoo jamono ji. fitna boo xam ne kenn mënu la ko wax, ci ay fitna yu bëri, ay fitna yu màgg yu rëy yoo xamante ne ni day sànq nit ki, day koy sori li nga xamante moom mooy diinam. fitna yoo xamante ne ni yu bëri la moo ubbeeku si jamono ji ci wàllu internet, ci wàllu mbir yu nekk. yàlla nañ ci yàlla musal, comme li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax rek naan fitna yoo xamante ne ni day mel ni guddi gu lëndëm këriis. nee na jullit bi day xëy nekk ab jullit, gontu nekk ab yéefar, waaye day gontu nekk ab jullit, xëy nekk yéefar. loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy wax mooy fitna dina ñëw tara ba nga xam ne jullit bi ni mu soppeekoo dafa gaaw. dina nekk ci ak mbaax ci ngoon gi, bëccëg gi mu nekk ci ak mbon, wala mu nekk jullit ci bëccëg ci suba gi, ngoon gi mu nekk ab yéefar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne da ngay gis koo xamante ne day jaay diineem ci loo xamante ne nii lu tekkiwul dara ci àdduna la, loo xamante ne nii luy jarul dara ci àdduna mu koy jaay weccoo ko ak diineem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day misaal fitna ni nga xamante ne nii noonu lay taree mu jóg jamono. kon cheikh bi mu ne fal insaan yubaadir wa yaxuz bi zimaami nafsihi wa yuawiduha wa yurawiduha wa yutawicuha ala alxayr xata talafahu wa taxinnu ilayhi wa yartaaxu maaha saaxibuha. cheikh bi mu ne kon nit ki dafa war a njëkkante, nit ki dafa war a gaawtu, nit ki dafa war a dem jël li nga xamante ne ni moom mooy bakkanam, daal koy tënk, daal koy jaarale, daal koy tàmmal tàggat ko ci li nga xam ne moom mooy topp yàlla, tàggat ko ci li nga xamante ne moom mooy def ay yiw ak xam yiw, waaye miinal ko li nga xamante ne moom mooy def lu baax ak li nga xamante ne ni moom mooy topp yàlla subhanahu wa taala. jëme ci bakkanam, di ci bu bëggee bakkanam teey, bu bëggee bakkanam dal, bu bëggee am ak dal, bu bëggee am texe àdduna ak àllaaxira, day wommat bakkanam teg ko ci loolu. te képp koo xamante ne jaarale nga sa bakkan foofu, xamal ne sa bakkan dina dal, di nga am noflaay àdduna ak àllaaxira. waaye cheikh mu ne amma man atbaa nafsahu hawaaha, waaye képp koo xam ne dafa jël topp bànneexu bakkanam di mébét ci yàlla subhanahu wa taala ay mébét, mu ne kooku day ku alku la wal iyaazu billah, yàlla na ci yàlla musal, ku alku la moom ak bakkanam. kon jullit bi warul topp bakkanam, topp bànneexu bakkanam, ndaxte bu toppee bànneexu bakkanam fi mu koy jëmee rek moom mooy safara. kon jullit bi dafa war a tënk bànneexu bakkanam bu ñëwee di ko indil ay mbir yoo xamante ne neexul yàlla neexul yonent mu bañ ko caa topp, waaye topp li nga xamante ne nii moom mooy ak mbaax ak topp yàlla subhanahu wa taala.
waaye bu fekkee bakkanam daf ko jëmee dafa tënk bakkanam mu koy digal di ko jëmee ci li nga xamante mooy mbaax, di ko digal muy dem si jàkka yi, di ko digal muy dem si jumaa yi, di ko digal muy jàng alxuraan, di ko digal muy woor, di ko digal muy aj di umra, di ko digal mbaax yëpp, bakkanam di ko tàmm fekkee li nga xamante ne moom mooy jamono yiw yëpp mu ne ci loolu noonu, kooku ubbil na boppam li nga xamante ne ni moom mooy ajjana yu yaatu, waaye ubbil na lu yaatu loo xamante ne ni aw yiw la, am na yàlla subhanahu wa taala defal na ko ci tawfiq. kon loolu mu nekkoon jataayu koor bi tey. lépp loo xamante ne ni jub na ci ñu xam ne ci yàlla subhanahu wa taala la, ay lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la ak seytaane, nit moo matadi. li ñu bëggoon rek moom mooy lu mat ak lu leer. kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ak dégg ak topp, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu xéewal ak tawfiq, kàttanal ñu ba mën a taxawe weeru koor yi war ko ba mat sëkk. yàlla subhanahu wa taala defal ñu ci tawfiq ñu mën koo joxe, di ci jàng alquran, di ci saraxe, di ci def lépp lu baax. yàlla subhanahu wa taala nangal ñu ko. kon ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq, ñu def jëf ju baax, di wax ju baax. wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.